بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñëw nañ ci sun jotaay juróom-ñaareel ci càllale gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci leeral lënti Mor Kébé ginnaaw bu mu wutee jotaay bu mag ba boole ci teg ci coow lu bari. waaye nag coowul gaay bi daal du faral di jaaxal ahlu sunna li gën a bari daanaka lu mu bari bari rek booy laal muy ma bax waxut tamit lu la gaay bi daay doon wax waxut lu bees li may faral di wax rek waxa bi du wax lu bees li ay sëriñam wax lay répété booleeg di wane ne alquran ak sunna la topp kon li muy tekki rek mooy alquran ak sunna fa ñoom mooy seen waxi sëriñ li coow li bari bari du wax lu safarul xawaali yi waxul woon du wax tamit lu Faysal Qassaz waxul woon yooyu rek la ñuy répété lënt yi nga xam ne seen sëriñ si def nañ ko ci téere yi moom rek la mu war di waxaat yi ma dégloogun dégguma si lu ñooñu waxutoon tax yi ma dégloogun si tam foog naa du ma ko ci dégg ndax xam naa leen tey nag ñu ngi ci ndéggatum ñetteel bi ci nit ñu ko yónnee maanaam nit ñu ko yónnee ndéggatum ñetteel bi ci lañ toll démb tàmbali woon nañ ko tey it ci la ñuy wéy bu jeexee tey baax na bu jeexut tam buñ waxee lu bari yem ca ba ëllëg xam naa tey ñu tàmbalee ci masalatul kasb moom na masala mu am solo la mu mat a xam te mat a bàyyi xel wahabi yi nag dañoo seet fa gaay bi daay aw ci bunt bi ñu aw fa ahlu sunna ci asalafu saalih ak achaira yi nga xam ne ñoo leen dond lañ ca wax ak li wahabi yi wax bokkut te dinañ ko leeral mu war nag li gaay bi daay wax moom la wax li may faral di wax rek moom la gën a firndeelati mooy ngirum wahabi yi xalitun min al i'tizal wal karamiya maanaam mu'tazila yi lañ daan wax ak la karamiya yi daan wax moom la wahabi yi jaxasee def ko seenu ngir moom biddaa bu doy waar la ndax daa boole ay xeeti biddaa yu bëree bëri ngirum wahabi te bunt bi feeñ ni maanaam boo seetloo li ñu wax mooy li mu'tazila yi daan wax amu mu'tazila yi ñaari kuréel lañu woon amoon na kuréel boo xam ne moom moo gënoon a doy waar waaye boobu nag amatut moom mooy yàlla laata sax mbir yi am xamu ko woon ginnaaw bi mu amee la bi mu agsee la ko door a xam waaye kuréel bi fi des te waxee bi doon du leen mooy bi wax ne jaam bi ci boppam mooy amal ay jëfi boppam nga xam ne ñoo waxee bi ni ñu koy waxee doom moo wuute maanaam seen wuute lafzi la waaye ñoo bokk lenn lu ñu wax bu dee mu'tazila yi dañuy wax ne moom jaam bi moo bind ay jëfam waaye yàlla bind ko bu dee waxee bi nag duñ ko waxee noonu waaye dañuy wax ne jaam bi mooy amal ay jëfam nga xam ne jenn wax ji jenn leen al xalq moom mooy al ijaad wal ihdaas benn lañ baat yi ñuy jëfandikoo rek moo bokkul waaye ñoo bokk lu ñu wax kon waxi mu'tazila yi ak gaa yi biddaa moom la wahabi yi wax ci bunt bi bu dee ahlu sunna nag ñoom waxuñu loolu ñoom dañoo wax ne jëfi jaam bi suñu borom subhanahu wa taala ko moo ko amal la tax ñu di ko ca mbugal mbaa ñu di ko ca mayu yoon loola li ñuy tudde kas bu la loolu nag dañ ko leeral ci kanam moo tax boo demee ci al ibaana bu abul hasan al ashari day wax ne wa annahu la yakunu fi l ardi shay'un min xayrin aw sharrin illa ma sha allah dara lu maana am ci suuf moo xam aw yiw la wala muy aw ay lu neex yàlla mënta am wa anna ahadan la yastatiu an yafala shay'an qabla an yafalahu mu ne wala xaaliq wa annahu la xaaliqa illa allah kenn ku mën a bind dara ku dul yàlla amut wa anna a'mal al ibadi maxluqatun lillahi jëfi jaam mi yàlla moo leen bind ni mu ko waxee ci alquran wallahu xalaqakum wa ma taamaluun yéen yàlla leen bind li ngeen di jëf tamit yàlla leen ko bind yàlla maanaam ci gàttal daal yéen ak seeni jëf
yàlla moo ko bind ni mu ko waxee ci alquran abul xasan ne wa anna al ibada la yaqdiruuna an yaxluqoo shay'an wa hum yaxlaquun jaam ñi mën ñoo bind dara ñoom seen wax dañ leen a bind comme ni ko yàlla waxee kama qaala hal min xaaliqin gayrullahi ni mu ko waxee ci alquran ne ndax am na kenn kuy bind ku dul yàlla ak ni mu ko waxee itam laa yaxluquuna shay'an wa hum yaxlaquun duñ bind dara ñoom sax dañ leen a bind ak ni mu ko waxee ci alquran afaman yaxluq kaman laa yaxluq ndax kii bind dafa mel ni kii dul bind wala ni mu ko waxee am xuliqu min gayri shay'in am humul xaaliquun kon abul xasan indi fi ay aay yu bari yu mu tegtaloo ci wane ne jaam bi ci moom ay jëfam yàlla moo ko bind ci ibaana nee na wa haada fi kitaabillahi kathir nee na lii ci alquran nag lu baree bari la loolu abul xasan al ashari tegtaloo nag moom la ahlu sunna tegtaloo salafan wa xalafan al imaamul buxaari borom saxiix am na téere bu taalif boo xam ne mi ngi ko tuddee xalqu afaalil ibaad xëy na jëmmi téere bi ci waxam sax noonu la tudd bind gu yàlla bind jëfi jaam ñi boo ci demee bokk na ci adilla yi muy tegtaloo xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci xudayfa radiallahu anhu mu ne qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha yasnau kulla saanicin wa sanatah wa tala bacdahum inda daaka wallahu xalaqakum wa ma tacmaluuna fa axbara anna alsinacaati wa ahlaha maxluqatun lii Buxaari yi moo ko tegtaloo ci téeréem boobu nee na jëlee nañ ko Xudayfa indi na sanad bi ne bu mag jox Xudayfa man maa ko gàttal rek nee na jëlee nañ ci Xudayfa radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla kenn kuy def ku ne moo la def ak la ngay def kenn kuy def ku ne yàlla moo la def ak la ngay def kon loolu wane na ne jaam ñi ak seeni jëf yàlla leen bind nee na nag ñenn ci ñoom jàng nañ ci foofu jàng nañ fa wallahu xalaqakum wa ma taamaluun te loolu alxuraan bi leer la yéen ak seeni jëf yàlla leen bind yàlla moo leen bind ak li ngeen di jëf ci sourate Saffaat Buxaari yu teg ci ne fa axbara anna sanaati wa ahlaha maxluqatun yàlla xam le foofu ne jëf yi ak ña koy jëf yàlla leen bind mu indiwaat asar jëlewaat ko ci Xudayfa ci beneen sanad mu ne inna allaha xalaqa kulla saani'in wa san'atahu ginnaaw bi mu dem ba ci kanam mu ne rawaahu Wakii'un an al-A'mash mu ne Wakii' jëlee na ko solo na ko jëlee ko ci A'mash mu ngi doon beneen sanad jëlee ci Ibnu Abbas daan ne Ibnu Abbas neen al-ajzu wal kaysu min al-qadar maanaam lot ak wala bañ a lot muy safaan bi cawarte mbaa yow yooyu yëpp ci dogal ba yàlla la bokk mu ngi doon beneen sanad daan ne xaddasanaa Ismaa'il xaddasanaa Maalik an Zayd ibn Sa'd an Amr ibn Muslim an Taawus al-Yamani qaala adraktu naasan min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaquluuna kullu shay'in bi qadar kon mu ne Taawus al-Yamani nee na gis na ñenn ci yonent bi gis na aw nit ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy wax ne loo gis rek ci dogal Yàlla la amee nee na itam dégg naa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu di wax ne kullu shay'in bi qadar hatta al-ajz wal kays wal ajz léegi mu jëlee na ci Taawus mu jëlee ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma mu ne inna kullu shay'in xalaqnaahu bi qadar mu indiwaat beneen sanad jëlee ci ne xaddasanaa Amr ibn Muhammad an ibn Uyaynata an Amr an Taawus an ibn Umar radiyallahu anhuma mu ne kullu shay'in bi qadar hatta al-ajz wal kays wa qaala ibn Abbas radiyallahu anhuma kullu shay'in bi qadarin hatta wada'uka yadaka ala xaddik ba sa loxo bi sax boo ko jëlee teg ko ci sa lex yooyu yëpp rek ci dogal la amee kon loolu defe naa leer na saxaaba yi Buxaari yi jëlee na ci ay aasaar yooyu tegtale loolu
alquran moom la tegtale xadis yonent bi Buxaari indi na ko mu wax gu leer yonent bi wax gu leer ne kenn ku nekk yaag say jëf yàlla moo leen bind kon nitug biddaa day jégi ci wax dara daal ne léegi du sunna li ma nekk mooy sunna loolu nag yàgg nañ ci yàgg naa ko misaal jékki-jékki fekk ahlu sunna gaa yi biddaa ne naa leen yéen du ngeen ahlu sunna loolu yàgg na ci même boo demee ci saxiixul Buxaari yi sax am na benn buntu bu mu indi foo xam ne mu ngi ko déparé fala tajaalu lillahi andaadan ku mel ni Ibnu Xajar al Asqalaani bu koy saraa day wax ne muraadul Buxaari bi dalika bayaanu kawni afaali al ibaadi bi xalqillahi taala nee na li ci Buxaari jublu mooy daa bëgg ci buntu bi daa bëgg a leeral ne jëfi jaam ñi yàlla moo leen bind id law kaanat afaaluhum bi xalqihim la kaanu andaadan lillahi na fekkoon na ñooy bind seeni jaam kon dañ nekk nawle yàlla wa shurakaahu fil xalq kon bind gi muy bind jëf yi kon dañ nekk ñoo xam ne dañuy bokk ak yàlla ci bind googu waxaabi yi nag loolu lañ wax ñoom yaakaar naa mushrikoon yi gën a mag mooy waxaabi yi ndax dagaanal kenn koy def ci nguuru yàlla gii loo xam ne yàlla defu ko rek pas-pas bu garaaw a garaaw la daanaka shirk la pas boobu nag ahlu sunna mosuñu cee wute moo xam aw yiw la wala du aw yiw lu mu mën a doon rek dogal bu yàlla ci lay amee jëf ju mën a doon yàlla ko bind boo dem ci saaxibul jawhara mi ngi naan wa jaizun alayhi xalqu charri wal xeeri boo demee ci alfiqhul akbar bu Abu Xanifata boobu nga xam ne ñoom waxe wi ci moom sax dañ koy saxal mbaa boog seeni sëriñ da koy saxal ngay gis mu naa wa jamiu afaali alcibaadi min alxarakati walsukuni kasbuhum ala alxaqiqati wallahu taala xaaliquha mboolem jëfi jaam ñi moo xam ab yëngutu la wala ab tekkiiral jaam ñi dañoo ko fàgg waaye nag binduñu ko de yàlla moo ko bind Abu Xanifata ki gën a jege ci borom ñeenti ngir yi ki ci gën a jege saxaaba yi At-Taxaawi bi nga xam ne moo nekk li aqidatu salaf saalih tamit te teel ko bind lool nag nee na wa afaalul ibaadi xalqullahi jëfi jaam ñi yàlla ko bind wa kasbun min al ibaadi waaye jaam ñee ko fàggu googu nag danañ ci ñëw liñ ci jublu Ash'ari yi leeral na ko Ash'ari yi itam leeral nañ ko kon aqida bi mooy aqidatu salaf saalih li waxaabi yi wax du aqida ahlu sunna aqida gaay bu day la yàlla lenn lu mën a am ci nguuram gi lu mu def mënta am moo ko bind boo demee ci risaala bu ibn abi zayd al-qayrawani day wax ne taala an yakuna fi mulkihi ma la yurud aw yakuna li ahadin anhu ghinan aw yakuna xaaliqun li shay'in illa huwa rabbul ibad kenn ku mën a bind ku dul yàlla mi nga xam ne mooy jaam ñu amut wa rabbu a'malihim wal muqaddiru li harakatihim wa ajalihim mooy ki nga xam ne mooy nattali mooy dogal seeni yëngutu ak seeni àpp kon ku mën a yëngutu ci sa yëfi bopp képp nga xam ne yaa ko def wala nga mën a dogal dara ci nguuru sunu borom subhanahu wa taala du lu mën a am kon nag ñu leeral gis-gisu ahlu sunna ci buntu bi ak li tax ahlu sunna wax ji xam nga daanaka mën ngaa tënk ñetti kuréel yu mag benn kuréel bi mooy ñu wax ay jabriya ñooñu itam ci gaay bi daay lañ bokk mooy dañuy wax ne jaam bi li muy def yàllaa ko ci forcé moom daal day mel ni aw xob wu ne ci ngelaw li rek wala aw dongo wi naaw fu neex ngelaw li jëm waaye moom amul leen lu muy tànnal boppam wala loo xam ne moo koy defal boppam lañ koy askan loola amutee benn responsabilité dañ ko saa ga ñoom la ñu tuddee ay jabriya beneen kuréelu biddaa bi itam mooy ñu tuddee ay mu'tazila ay qadariya nga xam ne dañoo wax ne kat
jaam bi mu ay jëfam moo koy def ci kàttanu boppam muy bind ay jëfam nga xam ne mën caa génn yàlla moom ci wecc ñooñu nag waxee bi leen doon ndax li ñu wax mooy fi ñu wax rek comme ni ma ko tàmbalee woon ci ni ma ko waxoon ci tàmbali bu dee ahlu sunna nag ñoom seen pas-pas leer na abul hasan al ashari ñu muy leeral kas bu dane xaajatun lil abdi yuqaarinuha xalqullah fi'lan mutaalliqan biha xaalatun lil abdi boobu xaalatun lil abdi yuqaarinuha xalqullah fi'lan mutaalliqan biha ab situation la bu jaam bi toll boo xam ne bu ca tolloo yàlla bind jëf joo xam ne day aju ca loolee ci gàttal Ibnu Ashur leeral na ko leeral gu am solo loolu ñuy tudde kas bu ab situation la boo xam ne dana may jaam bi mu tànn li mu bëgg a def lu mu bëggut a def itam mu bàyyi ko loolu nag liñ ci jublu mooy jéng gu muy jéng jëm ci def dara wala jéng gu muy jéng jëm ci bàyyi dara jéng googu muy jéng ci def mbaa bàyyi nag moom la ashari yi di tudde istitaa wala kasbu jéng googu bu ajoo ci jëf jéngu bu jaam bi jéngee jëm ci jëf wala mu jéng jëm ci bàyyi jëf joojee mu jéng jëf ko bëgg koo jëf yàlla day bind jëf joojee ci anam gëm ko teewloo moom jaam bi kon jéng googu muy jéng di jëf dara responsabilité am fi la ne waaye jëmmi jëf ji ci boppam moom yàlla moo koy amal moo koy bind itam lii nag la ñuy wax kasbu loolu la ñuy wax kasbu ñu ñëw ci dalil yi nga xam ne moo tax ahlu sunna wax lii doonte sax waxoon nañ ci ab lim ci tàmbali bi waaye ahlu sunna dafa am ñaari xeeti mbir yu dajaloo ci seen kanam yoo xam ne moo tax ñu tënke ko nii danañ ci ñëwaat xadar nag gaay bi day toujours dañ ci tarxiis te mbir la mu mat a moytu moo xam ne ñu bari ci as-salaf saalih wax ci moom dañ koo ragaloon lool moo tax taarif ko taarif jaami maani yombut ndax dafa sew moo tax ñenn ci as-salaf saalih doon wax ne inna al qadara sirrullahi fala tatakallafuhu mbootum yàlla la kon toggoo ko di ca wax ay mbir yoo xam ne mën ngaa tarxiis dafa wóorul nekk li nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne nee na ida zukira al qadaru fa amsikoo bu ñu tuddee qadar rek jàpp leen kon xam nga ne bu fekkoon ne masala mu leer la mun mën a détaillé ba mu leer nañ ñi yi ci rot yëpp mën naa am du ci rot li tax as-salaf saalih doon tere ku ci xuus mooy ñàkkugum ñàkk leer li nga xam ne moom la achaari wax nag mooy li dëppoog alquran dëppoog pas-pasu as-salaf ba ci sax al imam ahmad ibn hanbal ci pas-pas nga xam ne moom lañ ko nekk léegi ci tabaqaatul xanaabila bu Abu Ya'la mooy wa kaana yadhabu ila anna af'aala al-ibaadi maxluqatun lillahi taala wala yajuuzu an yaxruja shay'un min af'aalihi an xalqihi te Abu Abdillahi mooy Ahmad ibn Hanbal daan wax mooy jëfi jaam ñi yàlla ko bind dara dëgëru dara génn ci ba jaam bi day jëf genn jëf joo xam ne yàlla bind ko ndax nee na yàlla moo ne xaaliqu kulli shay'in ثم لو كان مخصوصا لجاز مثل هذا التخصيص في قوله لا إله إلا الله bu fekkoonte ne xaaliqu kulli shay'in jooju duurul lu am nga xam ne maanaam kulli ji dañ ko taxsis kon buñ ne laa ilaha illallah kon nit war a mën a taxsis ne kon yàlla wax na laa ilaha illallah waaye teewul beneen buur am
ginnaaw bu ñu nee laa ilaha illallah yàlla doo nga yàlla doo nga mooy buur nga nangu ne yàlla doo ngay buur bu ñu nee xaaliqu kulli shay'in tamit nangul ne moo bind lépp ndax boo tax si lii rek war a mën a tax si lële daana jàng tamit wa ja'alna fi qulubi alladina tabauhu rafatan wa rahma mu ne daana jàng tamit asa an yaj'ala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawadda daana jàng tamit wa qaddarna fiha sayra siiru fiha layaliya wa ayyaman aminin yii aay yëpp di aay yuy tegtale ne jëfi jàmm ñi yàlla moo leen bind ci ko seetantal solo nañ tamit ci Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu ñu ne dañ ko laaj jëfi jàmm ñi yi nga xam ne ku ko def da nga yeeyoo façon borom subhanahu wa taala mu mere la wala mu gërëm la mu daal di tontu ne hiya min al ibadi fi'lan wa min allahi taala xalqan loo ay jëf lañ yooyu de yàlla moo leen bind doonte dañuy wax ne jàmm bi moo ko def waaye jëmi jëf gi daa mat a dégg mooy nee ñu ko leerale woon ci ginnaaw kon pas-pas bi nga xam ne moom la achairi yi fas mook bii asalafu saalih Ahmad ibn Hanbal ak Abu Xanifata ak bi taxawee net li ci asalafu saalih te dëppoog alquran boobu rek mooy bi achairi yi fas alimam Sukki wax na ci wax ju am solo doonte li mu wax itam moom li achairi yi wax benn la waaye moom ni mu ko waxee daa gën a gàtt nu bëree bëri nu ko ñenn ñi waxe dinañ ko jàng léegi nii waaw kon al imaamu Subki li nga xam ne mooy mulaxasu aqidati ahli sunna tënk bi leeraloon na ko ci téeréem bi ñuy tudde rafaul xaajib an muxtasar ibn al xaajib dafa waxoon ne ñun de am na ñaari qaacida yoo xam ne sax na fi noonu ñaari règle mu njëkk bi mooy xam nañ ne ab jaam bindut ay jëfi boppam loolu mooy benn bi ñaareel bi itam mooy xam nañ ne yàlla du mbugal kenn ci lu dul lam def du mbugal ab jaamam ci lu dul lam def kon ab yool ak mbugal ci kaw cër yi li ñuy tàbbi kon nag am na lu war a dox diggante li ñuy wax qadar te mooy wax ne jaam bi moo bind jëfi boppam ak li ñuy wax aljabru te mooy wax ne jaam bi kat jëfi boppam yee yoonam niwu ci yàllaa ko ci ga yàlla moo koy def moom daa mel ni xob rek nii ci ngelaw li kon ñaari diggante yooyu moom mënta ñàkk am lu dox seen diggante ndax ginnaaw leer nañu ne ay jëfi jaam moom jëfi jaam bi yàllaa ko bind leer na ñi itam ne yàlla buy mbugal ab jaam ci ay jëfam la koy mbugale te mbugal mi itam ci kaw cëri jaam bi lay tàbbi ab yool itam naka noonu kon faw diggante ñaari mbir yi am lu war a dox seen diggante mu ne wa saacadana alayha shahidun min alxaarij wa huwa altafriqatu aldaruriyatu bayna xarakati almurtacishi walmuridi fa athbatna hadihi alwasitata wa sammaynaha bilkasb li qawlihi taala laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat wa gayru dalika min al aayi wal axbaari nee na dimbale na teqale googu nag am na luñ ci dimbale am na tegtal bu koy wane ci bitti ndax ku ne xam na ne day boo jékki-jékkee lox maanaam sa yaram jékki-jékki rek def nga lox bokkut ak nga jékki-jékki bëgg dara defal ko sa bopp ci misaal man bu fekkee damaa bëgg dem ca garab gee dox ak sama tànk ba ca garab ga loolu xam naa ne moom maa ko tànn maa ko namm waaye bu ma jékki-jékki sama yaram lox te tëyuma ko nag ku ne xam na ne lox gii ma lox ak léegi nga xam ne maa ko tànn ñaari mbir yooyu bokkuñu ndax léegi moom sama coobare dacaane te lii sama coobare néew ci kon loolu am na lu muy tegtale te it suñu borom subhanahu wa taala itam wax na ci alquran ne laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat ak lu bokkut ak lii ci ay laaya
ak ci ay xadis mu ne fa in su'ilna an at-ta'biri an hadha al-kasbi bi ta'rifin jaami'in mani'in qulna la sabila lana ila dhalika wassalam fa rubba thabitin la tuhiituhu al-ibarat wa mahsuusin la taktanifuhu al-isharat nee na bu fekkee dañ ñoo laaj nag ne yéen kat kas bu gi ngeen di wax yéen ahlu sunna taarif leen ko taarif boo xam ne da koy daj kap nga xam ne lu ca bokkut du ca bokk mbooleem lam làmboo dana ko ëmbaale te lépp lu ca wërta dugg du ca dugg maanaam koo dégg xam ko xam gu mat gu mankiwul dara dolliwul dara nee na bu fekk ku ñu laaj loolu dañ lay wax ne la lii kat mbir la moo xam ne wax ko waxin woo xam ne dana mel noonu moom mënta am wasalaam ndax kat bari na loo xam ne leer na ne sax na nga xam ne moom xam ne ñaam na waaye wax ko waxin woo xam ne da ko feeg bi diif moom mëneesu ko bari na lu ñu yëg loo xam ne itam mëneesu koo junj te teewut xam nañ ne lu am la wa min asxaabina man axada yuxaqiqu alkasba fa waqaa fi mucdilin aribin la qibala lahu bi nee na am na ci sun àndandoo yi ñoo xam ne dañoo dugg ci di ko jéem a dëggal di ko jéem a leeral ba dugg ci mus problème boo xam ne xamatuñ fu ñuy jëm wa sawaabu indana annahu amrun lazima an xaqin fa kaana xaqan li wér daal te jub fi nun mooy mbir la moo xam ne moom mu war la bàyyi ko ci dëgg loolu it day daal di nekk dëgg wa adadahu ma dakarnaahu fa arifnaahu ala aljumlati duna tafsil nee na li ñu tudd moo ko dëgëral xam nañ ko bil jumla waaye détaillé ko nag moom mënees su ko xamee noonu sukki way mu ne wa ma axsana qawla ali ibni musa arrida وقد سئل أن يكلف الله العباد بما لا يطيقون قال هو أعدل من ذلك قيل أفيستطيعون أن يفعلوا ما يريدون قال هم أعجز من ذلك لأن لا علي بن رضا waxoon ak rafet bañ ko laajee ne ko ndax yàlla mën naa togg jaam ñi loo xam ne mënuñu ko mu ne maanu tag yàlla te passé na foofu ñu ne ko ndax jaam ñi mën nañoo def lépp luñ bëgg mu ne jaam ñi mënuñu ko seenu lot raw na foofu maanaam loolu doonul luñ man lépp luñ bëgg lu ne rek mënuñu koo def liñ bëgg mënuñu koo def ndax lot nañ ci def lépp luñ bëgg kon daanaka ñaari wax yi ñu doon wax waxee Ali ibnu Rida ji matale na ko nee na wa Ali ibnu Rida huwa ibnu Musa al-Kazim ibnu Jaafar as-Sadiq ibnu Muhammadin al-Baqir ibnu Zayn al-Abidin ibnu Ali ibnu al-Husayn ibnu Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhum day xam ne Ali Rida mi sër bu yonent bi la wa hada alladi qaalahu aynu madhabina nee na loolu mu wax nag ci dëgg-dëgg mooy sunu ngir jaam ñi mun ñoo def luñ bëgg yàlla itam du togg ab jaam lépp lu man boo ko settantalee dëgg-dëgg sunu ngër mii nga xam ne mooy ngërum ahlu sunna ci buntu bi mooy sunu ngër foofu xam wa huwa qabla al ashari yi wafaatan bima yunayifu ala 120 sana te moom nee na jiitoon na ashari ci loo xam ne ëpp na téeméer at ak ñaar fukk fa innahu maata bi tuusa sanata 300 nee na moom mi ngi faatu atum 203 ci tuus qabla laata Shaafi'i yu faatu moom moo jiitoo Shaafi'i yu benn at moo njëkk faatu Shaafi'i yu benn at te Ash'ari moom ginnaaw boo xamee ne ñetti téeméer at yéen ñaar fukk jàll na la door a faatu ne wala Ash'ari yu maata ba'da al-'ishrina wa 300 mu ne sub ci ne woy di leeral ñi nga xam ne ñoo ne jaam bi ay jëfam dañ ko saaga seeni wax wéru
bu ko leeralee ba noppi itam dana ñëw ci ñi nga xam ne moom la li nga xam ne moom la waxee bi wax indi ay dalil yu wane ne wirut moom itam mu tàmbalee ci ñi nga xam ne dañoo wax ne jaam bi dañ koo gàcce ay jëfam wane ne wirut mu ne qad taqarrara inda kulli zi lubbin anna rabba taala mutalibun ibadahu bi amalihim fi xaalihim wa musibuhum wa yucaqibuhum alayha fi maalihim wa tabayyana bi nusus almutaraqiyati an darajati altawili annahum min alwafai bima kallafuhu bi sabil wa man nadara fi kulliyati alsharaici wa ma fiha min alistixfaafi ala almakrumat walzawajiri an almubiqat وما اشتملت عليه من وعد الطائعين بالزلفى ووعيد العاصين بسوء المنقلب وما تضمنه قوله تعالى تعديتم وعصيتم وأبيتم وقد أرخيت لكم الطول وفسحت لكم المهل فأرسلت الرسل وأوضحت السبل لئلا يكون للناس على الله حجة وأحاط بذلك كله ثم استراب في أن القول بالجبر باطل فهو مصاب في عقله أو ملقا من التقليد في وهدة من جهله mi ngi wax ne fii jabriye yi li ñuy wax wérut mooy yàlla dagga jàmbi ci ay jëfam da ko ca forcé nee na ku xool ci sariya ci yoon yi ak li ca nekk ci soññee ci def jëf yu tedd yi ak jàjje ci bàyyi jëf yu bon yi nga xam ne day alagi ak li nga xam ne làmboo na ko ci ne ñi topp yàlla danañ amuk texe ñi mooy yàlla itam fa ñi mujj du baax ak li nga xam ne wax yàlla wax naa jalgati ngeen wala mooy ngeen wala bañ ngeen te may naa leen diir bu doy ngir ngeen mën maa topp yabal ci yéen ay yoonant leeral li leen yoon yi ngir ngeen bañ a am lay ci aw lay ci man nee na ku xam loolu lépp boole di sikk sàkk naa ndax wax ne yàlla daa ko sa jàmm bi ci ay jëfam dëgg la wala dëgg boo ko sikk sàkk nee na yow sam xel neexut ku xam lii ba noppi di sikk sàkk ba xam ndax wax ne jaam bi dañ koo gàcce ay jëfam dañ ko caa forcé ndax loolu dëgg la wala dëgg boole xam la li nee na koy def rek yow sam xel ci boppam sax nag da ngaa amul ndof maanaam da ngaa am wéra di xel wala boog ci aw xur nga nekk ci ak réer mu ñëwaat nag ci ñi nga xam ne mooy pas-pas bi nga xam ne mooy mu'tazila yeeg wahabi yi ci lañu ne mu ne wa asfahu minhu alqawlu bi xalqi al af'al fa inna fihi muruqan amma daraja alayhi alawwaluna wa iqtihama waratat ad-dalal wa luzuma huduth al-fi'l al-wahid bi qadirayn wa mudanat al-qawli bi sharik al-bari فلقد أجمع المسلمون قاطبة قبل ظهور البدع والآراء واجتماع أصحاب الأهواء على أنه لا خالق إلا الله وفاهوا به كما فاهوا بقولهم لا إله إلا الله نانا بي gëna desee di nag bi nga xam ne moo gën a suufe gën a nekk ak desee mooy wax ji nga xam mooy wax ne jaam ñi ñoo bind seeni jëf mooy beneen gisin bi ndax kooku ki ko wax mboolem ñi nga xam ne asalafu saalix ci lañ ne woon ñi jiitu woon nee na kooku daa génn ci jooju wax ju bukkut wax ju bukkut ak jooju daa fëll génn ci yoon wa nga xam ne ña jiitu fa lañ awan dugg nag ci ak réer wane ne jenn jëf ñaari mbir yu bokkut ñaari borom kàttan mën nañu ànd defandoo jenn jëf nga xam ne day wax ne jàmm bee ko def waaye yàlla ko def tamit encore te it dolli na ca leneen mooy mudaanatul qawli bi sharikil baari daanaka jege nag ki wax ne yàlla lahu sharikun maanaam am na keneen ku ànd ak yàlla kuy defandoog moom te jullit ñëpp dëppoo woon nañ ci ne laata bi daayee feeñ jullit ñi dëppoo woon nañ ci ne amul kenn kuy bind ku dul yàlla dañ ko daan wax comme ni ñuy waxee laa ilaha illa allah
وبمدح الرب سبحانه وتعالى في آي من الكتاب بقوله أهمن يخلق كمن لا يخلق دان تagge yàlla itam te aaya yu ne ci alquran yoo xam ne bokkoon na ca ndax yàlla bi nga xam ne day bind mel na ni ki nga xam jaam ñi nga xam ne duñ bind hal min xaaliqin wala bokk ndax kii bind day dafa mel ni kurut bind hal min xaaliqin gayrullah ndax am na kenn kuy bind kurut yàlla wa xalaqa kulla shay'in mooy bind lépp fala yashukku labibun anna man wasafa nafsahu bi kawnihi xaaliqan ala alxaqiqati faqad a'zama alfiryata ala rabbihi falaqad wadaxa kashamsi anna aljabriya mubtilun li daawati alanbiyai alayhim assalaam walqadariyu musbitun li rabbihi sharikan nee na leer na nee na boromam xel du sikk sàkk ne képp koo xam ne wax nga ne maay créé samay jëf ci dëgg-dëgg comme ni nga xam ne noonu la ko waxee bi waxee doon ñoom duñ ko tudde xalq waaye li ñu wax moom mooy ijaat mooy xalq moo xalq benn la mu'tazila itam loolu la ñu waxoon maanaam nee na képp koo xam ne wax nga loolu de duur nga duur wu mag ci yàlla duural nga yàlla duur wu rëy leer na comme ni jant leeree ne ki nga xam ne mooy wax ne yàlla mooy ga jaam bi say jëfam yàq na woote gi nga xam ne moom la yonent yi doon woote alayhim salaam ki nga xam ne itam mooy wax ne jaam bi mooy bind jëfi boppam kooku daa wutal yàlla moroom ku bokk ak moom di defandoo kon ca dëgg-dëgg dana xoromu lool bu fekkee am mubtadi daa taxaw naa ahlu sunna dañoo juum nazariyatul kasb fa ahlu sunna li muy tekki mooy jaam bi ci moom mooy tànn jëf ji kàttanam aju ca bu loolu amee nag kàttanu yàlla mooy ñëw aju ci jëf joojee bind jëf ji amal ko nag moom ci suñu borom dong la mën a amee du ci kàttanu jaam bi lay amee ndax jeexital ak amal ak bind loolu si jagle yàlla la bokk boo gisee ñuy fay jaam bi ab yool kas bu googu ñu tudd nga xam ne moo jëng jëm si jëf joojee ke la jëlee responsabilité boobu ak tànn gi mu ko tànn waaye du jëmmi def jëf ji ci boppam moom loolu charte aadi la waaye du cee gën jaam bi moom mooy amal jëf jooju loolu nag koo seetantal dëgg nga xam ne am na ci responsabilité ndax gisu ko faye bu ko lum tënut wala ñu di ko ci mbugal am na ci rôle bu mag bu mu def waaye jeexital ak bind ak yooyu nag moom ci xasaa'isullahi subhanahu wa taala la képp ku saxal lu bokk te lii nag yow mushrik nga maanaam ne loolu sukki doon wax rek maanaam wahabi yi mushrikoon ndax boo ko seetloo boo xoolee wax sukki yi da nga xam ne ay mushrikoon lañ ndax dañoo saxal kuy def ku dul yàlla ci nguurug yàlla lii mooy ngirum ahlu sunna salafan wa xalafan nee ko sukki waxee ne julli yi dëppoo woon nañ ci bi gaay bi day ñëwee le da ci coow li bëri waaye di wutoon noonu xam naa kon ñu def ci ay mbir yoo xam ne waa ji da ko ci rek tam xaw a nuróog lee ñuy wax xam naa bu fekkee du gudd lool danañ ci ñëw ngir audio ñetteel bi ñu yónnee mën a jeex tey waa ji tudd na ci yooyee sabab loolu masala mu am solo la muy ñëw ci buntu ba aqida yi xam bu dee mubtadia yi moom ñu bari ci ñoom saxal gi ñi saxal keneen kuy def pour yàlla ci mbindeef mooy tax lu bari ñu bëgg caa génne loxol yàlla bokk na ci loolu nag loolu lee waa ji tudde sabab maanaam jàpp ne daal fi mu ne boo laalee sawar wi lakk sawar gi moo la lakk wala bu fekkee day war paaka dagg ak buum paaka bi moo ko dagg te mbir yi nag demewul noonu mbir yi nam demee mooy loolu rab aadi la li gën a bari ci aada boo paaka bu ñëw boo ko tegee ci buum mën na koo dagg sawar itam boo ko laalee mën ngaa lakk loolu mbirum aada la aada képp la waaye du sawar ji moo yor lakk gi ndax su borom a koy def Ibrahima defe naa buñ ko sànnee ci xal ya ci sawar wa lëkku ko kon sawar lëkku suñu borom ay lekk am na ci ñoom itam boo leen doon jéem a rey mën naa bañ a sotti doon ak lu sa paaka ñëw mën naa bañ a dagg kon loolu mbuum aada la
baa asbabi yi ñëw ci alquran loolu mooy li ñu tudd asbabi al aadiya wala urfiya waaye bu ko rek asbabi al xaqiqiya gaa yi nag ñàkk dégg arab mu leen yóbbu yu bëree bëri moo tax suñ sëriñ doon wax naa fa rubba jahlin naashi'in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaani al arabi defe naa noonu la gis naa ko tiim waaye xam naa soriwut noonu bari na réer goo xam ne la ko waral mooy fam sosoo mooy jëmm joo xam ne dafa réere làmmiñu arab ñi nga xam ne ñu wax seen wax jooju ñu bari ci ahlu sunna dañ leen a tabdiya wax ne wax nit bi daal wax ne yàlla daa jox yenn ñu déwi kàttan goo xam ne mën nañoo def goo xam ne maanaam seen kàttan boppam lañ koy defee lañuy jeexitale li ñu tudd al quwwatul mudaa moo tax al imam Izzuddin ibn Abdussalam nee na wala ajabu annahum maanaam alxashawiyatu te mooy salaful wahabi da si leen wooye ay wahabi jamono jooju ndax Muhammad ibn Abdul Wahhab ñëwagutoon waaye ñoo wahabi yi ñoo bokkoon pas-pas ay xashawi dañ leen wooye mu ne wala ajabu annahum yazummuuna al ashariya bi qawlihi in alxubza la yushbicu والنار لا تحرق وهذا كلام أنزل الله معناه في كتابه فإن الشبع والري والإحراق حوادث انفرد الله بخلقها فلم يخلق الخبز الشبع ولم يخلق الماء الري ولم تخلق النار الإحراق nee na bokk na ci li yéeme ci gaa yi dañuy ŋàññi ashar yi ne daa wax ne mburu du reggal sawara du lakk te moo ne waxi ashar yu jooju de yàlla moo ko wàcc ci alquran ndax regg ak mandi ak lakk ay xew-xew la ay yu bees la yu sosu la yoo xam ne yàlla képp moo leen bind du mburu moo bind regg du ndox moo bind mandi du sawara moo bind lakk wa in kaanat asbaaban fi dalika doonte ay sabab lañ ci loolu nekk sababu mbir nag ak def mbir fi ne du benn loolu nag xaswi yi dañ ko dul xàmmee fal xaaliqu huwa allahu duna sababi kama qaala allahu taala wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama wa nafa an yakuna rasuluhu xaaliqan lirrami wa in kaana sababan fii وقد قال تعالى وإنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا فقطع الإضحاك والإبكاء والإماتة والإحياء عن أسبابها وأضافها إليه فكذلك قطع الأشعري رحمه الله الشبع والري والإحراق عن أسبابها وأضافها إلى خالقها لقوله تعالى خالق كل شيء وقوله هل من خالق غير الله بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله mu ne bu fekkonte ne nee na yooyu binduñu yële doonte ay sabab lañ ci loolu ndax ki bind mooy yàlla sabab bi bindut comme ni yàlla waxee ci alxuraan yonent bi ne ko keroog ba nga sànni woo waaye yàlla moo sànni kon yàlla dàq na yonent bi bind sànni googee doonte yonent bi ab sabab la ci loolu wax na itam ne yàlla mooy reeloo mooy jooyloo mooy rey mooy dundal nga gis ne kon mbirum reeloo bi ak jooyloo bi ak rey bi ak dundal bi sabab yi moom yàlla génne daa teg sabab yi fee teg mbir yi fële jëmmi def mbir moom mu féetale ko boppam sabab yi nag mën naa nekk leneen mais naka noonu itam ashar yi mbirum regg ak màndeek lakk ak yooyu noonu la ko coppatee génne ci seeni sabab wax ne jëmmi mbir ma ci moom suñu borom moo koy def daa di laaf reggal ga ak màndal ga ak lakk ga ci suñu borom loolu nag li ko waral nee na mooy wax yàlla wax ne lu ne lépp maa ko bind kon gaa yi dañoo weddi loo xam ne dañ koo xamut maanaam ñi weddi loolu weddi luñ xamut moo leen jàpp ci ni koy Izz waxe kon
li wér te wóor mooy taasiir moom suñu borom moo koy def taasiir moo koy def taasiir suñu borom moo koy def jéem a saxal laneen luy def ay sabab ak ay biddeef yoo xam ne dañuy dogal loolu daanaka sax shirk la comme noonu ko sukki doon waxee ne asbatu lillahi sharikan moo ci am beneen kaaris bi nga xam ne itam moo waxaat na ko mu ne gars yi dañuy wax ne dañuy dàq taalilu sifaatillahi maanaam dañuy dàq dal ne jëf yàlla du am benn xikma loolu nag xam naa li may wax xabi yi moo dalati moor mooy fekk li seen sëriñ si wax ñi di ko wax te duñ def seen gëstu yi bopp nga xam naa bu gëstu woon gëstu boppam gëstu maanu foog naa lii muy wax du ko wax achaari yi de waxuñu ne jëf yàlla du am xikma loolu moom bokkut seen i wax ku wax da nga leen ko sosal lii nag ñi ko jiitoon dañ koy bindoon ku ci mel safar alxawaali lii mu war ko bi wax fi ne wax na ko mboolem sax ba tàmbalee ba léegi li may wax lépp safar waxoon na ko li ma dégg mu war ko bi wax lépp gis naa mu bind ko man sax damay ragal ne ñu mel noonu ñoom borom xasaas ñoom damaa kan daa tim tiirib kenn ci ñooñu di wax ndax daanaka yi mu wax yëpp texte yooyu ña nga wax luñ la jox nga jël te doo gëstu nag moom mën naa yóbbi nit lu ne moo tax waxam ji bari na erreur lool ndax dugg ci loo xamul moo mel noonu li gën a xorom sax sifaatullahi xayru muallala loolu sax mooy wax di njëkk a xorom loolu moom wax ji ne xorom moom wut gaa yi afaalullahi sax lañ koy faral di waxe afaalullahi xayru muallala loolu sax moo tax ne li siiw ci ngir mi mooy afaalullahi wutaluñ ko illa mooy nafyul gharad an afaalillahi wax ne illa ji moo tax mu def nangam loolu dañ koy bañ ndax yàlla subhanahu wa taala ak jublu goo xam ne gharad la boo xam ne bu loolu dong nga ko tax a def loola la achaari yi ne wax di mënta ne waaye nag waxuñu ni ay jëfam du am xikma loolu waaw sos la moom lañ wax kay mooy afaaluhu laa taxlu an tatarattaba alayha alxikamu walmasaalix jëfam ju ne am na xikma yu sene am na masaalix yu sene lii xam naa li tax mu war wax ko mooy daa fekk gaayam yi di wax mu topp lañ wax di wax te gëstuwut achaari yi wax nañ ne jëfi yàlla faaw moom ay masaalix ak ay xikam yoo xam ne day delluwaat ci jàmm ñi ndax yàlla mooy xakim wala ma ci xaras yi dafa wax ne wa muqtada xikmatihi an laa yaxluwa ficlun min afaalihi an alxikami walmasaalix dañuy jaawale mbirum alficlu almuallal ak ficlu joo xam ne dafa am xikma ñaari gaa yi xàmmewuñ ko soree na lool ki ne jëf joo xam ne xorot moo ci yóbbu yàlla amut ak jëf yàlla amut xikma ñaari wax yooyu duñ benn kon day mel ni ngir leeral moor xam naa moor moom li ma jàpp mooy mudallisoone yi nga xam ne dañuy faral di bind ci achaira li ki yenn docteur yi waxaabi yi nga xam ne ñoom seen bopp yaakaar mu ne xam nañ al madhabul ashari yi mooy lan yaakaar naa ne ñoo koy nax ndax ni ma ko déggee moom day mel ni day liir ñooñu wax rek ndax dégg baa ko audio yi ma jot yëpp dégg mu wax loo xam ne baa ko lii rek léegi ci seen docteur yi leen jiitu woon yàggut bu yàgg yu waxee bi waxoon bu yàgg-yàgg moom lay répété te it nag duurul yu am ña koy bind sax foog naa comprendre ñu al madhabul ashari wala boog dañoo bëgg a lëntal bu fekkee comprendre nañ ko ci tënk masala mi ñu toll muy masala taalili
afaalillah doonte moor moom sifaat lay wax sax moom asaacire yi ñaari pàcc lañ fi dafa am pàcc boo xam ne dañoo wax ne afaalullahi muallalatun xam naa moor boo demee xamul ne ñooñu am na ci asaacire yi te loolu am na ci waaye am na beneen pàcc boo xam ne nag mooy bi ñu bari gën a siiwee mooy ñi wax ne afaalullahi xayru muallalatin bi maana mbir moo xam ne moo yóbbu yàlla ci muy jëf ay jëf amut maanaam yàlla bëgg am mbir am tax mu def jeneen jëf ju bokkut ak mbir ma nga xam ne mbir mi bu ñu koy def bëgg mbir mi am a tax mu def ko loolu la ñuy dàq loolu laam yi ci alxuraan laamul aqiba lañ koy def waaye duñ ko def laamu taalil bu dee ci gisiinu ñoonu gisiinu ñooñu moo tax tëb ne achaari yi lii lañ gis sax fi ne fii ci nazar ndax yoruñu ci benn position ànd ak ne ñi wax loolu sax ñi nga xam ne ñooy dàq taalil googu moor di leen dacaa boolew sos ndax waxuñu ne jëf yàlla du am xekk ma bal sax dañoo wax ne xekk ma mënu caa ñàkk boo demee ci almuhaqiq Abdul Hakim Siyalikuti xaasib bu def ci sharh al aqaid an nasafiyya dafa wax ne yajibu alayhi riayatu mutlaq al xekma ñoom waajib sax lañ ko def jëf yàlla dañ ne mënta ñàkk mu am xekma mënta ñàkk wujub gi nag bokkut ak wujub gi nga xam ne moom la ñun ñi dégg defe ne daa wax moom la ulama al kalam tudde al wujubul aadi xam naa moom yooyu day gis ci moom waaye jëf yàlla daal mënta ñàkk am xekma moom ci achaari yi yëpp nag ci achaari yi ñaari gis-gis yëpp kuy dàq xekma moom néew ci kii wax naa ma xayru muallala daqut nee na xekma mënta ñàkk kii naa muallala moom waxe na ko ay xekam ak masaalix yu delluwaat ci jàmm ñi moom ñun ñëpp saxal nañ kon moor ñàkk a jàng al madhabul ashari yi moo ko yóbbee waxam ji muy wax ànd ak ne ñi wax ne xayru muallala sax maanaam taalil lañ koy dàq am na benn ixtimaal boo xam ne Saad Taftazani indi na ko ci sharhul maqasid nañ ko déggee am na weneen déggin waaye Saad wax na wax ju am solo nee na wal xaq anna taalila baad al afaali siyama sharciyat al axkam bil xikami wal masalixi zaahirun ka ijaabi al xuduudi wal kafaaraati wa taxrimi al muskiraati wa ma ashbaha dalik wa nusuus aydan shaahidatun bi dalika ka qawlihi taala wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa liyacbuduun wa min ajli dalika katabna ala bani israil in ay aaya yi tegtale ne yenn ci afaalullahi muallala maanaam wutal nañ ko illa ndax rawat na sax bu dee yi nga xam ne ñoo aju ci atte yi al ahkam shar'iyya ak yenn masaalix yi ci am ni ki boo njaaloo ñu rey la wala boo naanee sangara ñu dumale wala ku def nangam na nga kafaara nangam ak yu ni mel ku ci rek da ngay gis ne am na ëllëg bu koy waral te it alxuraan boo dee xool wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu ngir ñu jaamu laam googu doonte ñenn ci dañ koy def laamu leneen waaye moom lim def zaahir moom mooy laamu illa la moom Saad wala nangam a tax ñu waral ci banu Israil nangam min ajli dalika katabna ala wa min ajli dalika katabna ala bani Israil ak yu ni demee lu ci mel ni falamma qada zaydun minha watara xam naa mi ngi junj fi sun borom subhanahu wa taala di waxee ne falamma qada zaydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almuminina xaraj xarajun fi azwaji adiyaihim kon yooyu la sax di sukkandikoo ne loolu taalil googu waaxir la ci lu fës la ci kon tëb rek ne asaaya yi lii lañ wax ci moom sax moom daa mat di teelu ànd ak nañu ko wax tamit dëkkuñu xekk ma waaye mbir boo ko jàngul looy da nga ci dugg faaw nga sos boo fekkee jàngul mbir ba noppi di ca wax foo mën a jaar da nga sos ngóor si mujj daanu ci alkalaamu nafsi xam naa moom sax dese na koo comprendre
xamul ne yàlla di ko xiyaas ci mbindeef xëy na mbindeef mooy soxla ay maxaarij ngir mën a wane la muy wax waaye alkalaam moom daa ci lut sori ndax defoon naa ci benn xalqa spécial xam naa ko ci bëgg a yaatal boo ci delloo dana leer ci yow xam naa leen rek laa ciy tontu mooy xaddis bu yonent bi mi jéem a tegtaloo ne yonent bi dafa wax ne li nit ki wax ci xelam fekk wax ko du ci bindal bàkkaar foofu moom ginnaaw tudd na yonent bi moom dana aji leeral doonte nag li muy tegtaloo ak lii moom yàlla yeelil ndax alkalaamu nas ci moom da koo xamul moom moor yaakaar mu ne xam na ko li ma dégg mu ci waxe waaye nu mu def ak wax gi yonent bi wax kenn ci saxaaba yi ne ko ak qaala laa ilaha illa allah wa qataltahu qaala qultu ya rasulallahi innama qaalaha xawfan min asilaahi qaala afala shaqaqta an qalbihi hatta taalama aqaalaha am la yonent bi daa wax kenn ci saxaaba yi ne ko ndax waa ji daa wax laa ilaha illa allah bu rafet nga rey ko nee na ma ne ko yow yonent bi yàlla bi da ko wax rek ngir ragal sama gànnaay gi ngir ragal gànnaay yonent bi ne ko ndax xar nga xolam ba xam ndax wax na ko am ndit pourtant bu koy wax ci xolam wax ji kalaam nafsi la kon yonent bi lu nit ki wax ci xolam mi ngi koy tudde xawlu wala Qurtubi Abul Abbas al-Qurtubi mooy sëriñu Qurtubi bi ci des nee na qawluhu afala shaqaqta an afala bi mi saraam bi mu tuddee al-Mufhim saraab xadis bi mu tuddee al-Mufhim lay wax ne afala shaqaqta an qalbi hatta ta'lama aqaalaha am la wax gi ko yonent bi wax nee na fa fiihi dalilun li ahli sunnati ala anna xadis an-nafsi kalaam ahli sunna mën nañ koo tegtaloo ci al-kalaamu an-nafsi fa huwa raddun ala man ankara dalika min al-mu'tazilati wa ahli al-bid'a nee na loolu ab raddu la ci mu'tazila yeeg ahlul bid'a yi ñu mel ni wahabi yeeg ñooñu ndax ñooy ahlul bid'a ñoo koy faral di weddi ndax ahlu sunna moom day seen gis-gis la boo xam ne gars yi sax bu ñu koy weddi dañ naan asaa'iri yi nangam bi la asaa'iri yi ñoo ko njëkk a wax te al-fiqhul akbar bi nga xam ne seen sëriñ Tiibe da koy ci ak seen sëriñ dañ ciy tuxale mel nañ buñ ci demoon fekk fa lii da nga fekk Abu Hanifa rek di dàq ay araf ak yooyu wax yàlla wax sax ne qaddim la li asaa'iri wax rek moom la ahlu sunna wax moom la Abu Hanifa tax waaye day mel ni buñ duggee ci bunt yi duñ ñemee tudd as-salafu saalih doonte xam nañ ne asaa'iri lii ñuy wax dañ koo doon waxi ahlu sunna lim naa yoon tamit tudd ko kalaam tamit am na beneen dalil buñ ci mën a am mooy jële nañ ci Tabaraani solo na jële ci Umu Salama mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye laaj ko ne ko man de damay wax ak sama bopp loo xam ne bu ma ko waxoon yàq sama ab yoon Yonent bi ne ko laa yalqaa dalika al-kalaama illaa mu'minun xam nga Yonent bi tudd na wax lii kalaam te waa ji waxagu ko ci gémmiñam ci ay araf Sayyidna Umar tamit noonu na zawartu fi nafsi kalaaman ay addila yu bëree bëri indiwoon naa ko ci benn xalqa yu bëree bëri lañ ci am xam naa xalqa boobu ko ci dem mu gën a yaatu ci dalil yi ñu ci am kon yi nga xam ne moom nee na Yonent bi tudd ko kalaam Yonent bi tudd na ko kalaam tudd na ko qawl ñeen saxaaba yi ku ci mel ne Umar ak ñeneen ak sax ci ay aaya ak xaddis lu mel ne fasaraha Yuusuf ak yu mel noonu yu bëree bëri yoo xam ne ñëw na ci alxuraan ak yeneen waaye boo jàngut sunna boo xam ne sunna yi jàngaluñ la sunna da ngay jaxasee dem rek doo xam sax waxi ahlu sunna ci masala mi lan la beneen bi wax ci fin bi itam mu ne tariqatu ahlul kalaam laysa tariqatu ahlu sunna yoonu ahlul kalaam bokkut ak li ma leeral ñooy ahlul kalaam ñooy mooy Abu Hanifa mooy Ahmad ibn Hanbal comme ni ko ay taalibe mett leen moom itam mujj daa mujj dugg ci kalaam bi mun ngàññi sax du kalaamu Jahmiyya bi la waaye du beneen kalaam bi mooy sax Ibnu Taymiyya jom mutakallim bi kon xam naa ne moor li mu war a njëkk a def moom mooy jàngi ñeen ñooy ahlul kalaam lii defe naa moom laa seetlu woon ci audio ñetteel bi xam naa danañ liir yeneen audio yi moom ñeenteel bi ba xam am na ay lëntam dit xam naa li mu wax ci Ibnu Taymiyya naa
buy wax buy génn asaari yi ci ahlu sunna nangam loolu nag du waxee dara moom ndax ñoom waxuma Ibnu Taymiya waaye ñoom ñoo gën a tar Ibnu Taymiya ñoom wahabi yi ñu yàgg ci takfir asaari yi ñu bari ci ñoom defe naa docteur Khadim Bousso mi ngi doon wax téere bu Usaymin ci wàllu googu Ahmad Lo fii Sénégal rek nee na asaari yi matul yi dañoo nax nit ñi ne nooy ahlu sunna ginnaaw yéen kay yéen moom lim tey moo xam jërul li jënt ginnaaw yéen ngeen asaari ci ahlu sunna kay coow li jërul muy bari defe naa ne wahabi bu tabdee ahlu sunna moom yaakaar naa ne di ko jéem a défendre sax moom daan di jéem a wedd loolu moom xeetu ndof la ndax xam nga même nit bu fekkee jubut buy défendre day défendre loo xam ne ma def na koo défendre waaye loo xam ne dane fang moom jot a défendre lim tey mais nag mën naa tane yéen mën na leen a tane nu muy waxee ci asaari yi donte nag gisul wax ne leen boole ci ahlu sunna même asaari yi ci boppam sax min aqrabihim ila sunnati yooyu lay wax waaye moom gis moom muy wax ne ci ahlu sunna la bokk kon waaye nag loo woo waxin moom bettuñu ci Ibnu Taymiya ndax moom ci boppam day newut ci sunna ndax nit koo xam ne ahlu sunna dajaloo nañ di la tuubloo boo newoon ci sunna loolu du am te biñ koy tëj jullit ñëpp ci dëppoo sukki neen boo xobisa bi ijmaa al muslimin koo xam ne da ngay wuteeg sunna ba jullit ñi dëppoo ci ne dañ laa war a tëj bu xam ne dajaloo di la tuubloo boo nee diw bokkut ci sunna wala nangam loolu du bett kenn ndax toujours nit bi daal sunna lay woote woo loolu moom histoire saxal na loolu moom moo ci am kon Ibnu Taymiya wax ci nii ak ne loolu am solo waaye moom bu dee yéen ngeen génne ulama usunna ci ahlu sunna moom daanaka yaakaar naa ne di ko jéem a weddi moom xeetu wéradi la ndax lu waaye gàtt xel xam lu mën a nekk rek lu mënta la dafa mel ni kon classe bu moor gi dañoo aaje tëral leen aqida ba ñu xam lan mooy sunna ak lan la ulama usunna wax ci aqida waaye seen àddina jëpp nar nañ ko sànq ci wax lu leen wóoru ak dajale ay wax yoo xam ne ay luur la wérut di askan ay nit yoo xam ne ay mbir yoo xam ne waxuñu ko jël waxi gaa yi bu daay yi di ko tegtalu bëgg ko def sunna seen dund yëpp ci lii lañ ko bëgg a jeexal xam naa nag li mu jeexal ne seeni téere dañ koy jël nangam ak nangam ñoom yéen seen téere ñooñu bu ngeen ko jël du ngeen dooni jullit seeni jullit balaa mën a wér da ngeen jël téere ñooñu ndax daanaka li am njëriñ ci lislaam ñoo ko leeral wax ma gan fànn ngeen mën a dem te jël leen téere ñooñu gan fànn nga xam bu ngeen mën a dem te jël leen téere ñooñu wala téere yoo xam ne ñoo ci liggéey bu ngeen ko jëlut du ngeen dem de dañuy jël téere ñooñu ko taxul ñuy wax ne yéen yoru leen téere yu am solo daanaka ku am solo seen jàngukaay yi ci moom sax suñu téere ngeen fa yor par exemple boo demee aljaami al islam yi boo muy tadribu raawi lañ moom lañ lay jàngal bu ñuy dem ci fànnu xadis fànnu gu am solo boo dem itam muy usul wala faneen suñu téere rek ngeen mën a jël daanaka waaye yéen daanaka seen borom xam yu njëkk yi moom ku ci taalif lu am solo moom yombul lu di jëriñoo di dem nga xam ne moom yaas nañ xanaa werante dal ci kaw ahlu sunna ak bind ay mujalladaat yoo xam ne xasteeg yooyu ca ne waaye daanaka xam-xam bu am njëriñ boo xam ne ñëpp mën nañ cee jëriñoo bu ngeen bàyyi suñu téere du ngeen xam dara moom